jaamu ji leen yàlla te bàyyi seen caaxaan bu ko defee nag nit day waajal boppam. ñu ngi joxe ay ñaani fi daw dee leen ko def jot gi ngeen am di ko jox appareil yi ci YouTube beeg WhatsApp bi 12000 basmala xaj na ci ku ne na koy defal boppam bismillahi rahmaani rahim làmmiñ wépp ko man jàng nag jànguma xanaa am yitte ci toog ci barab def ko ak bañ ko ci am yitte ñoo fi nekk waaye nun ñëpp ko man juróom-ñaar fukki junni laa ilaha illallah kenn ku nekk ci ñun man na ko ku ko sa bopp jëralul nag boo dee ba ko séntu ca ña ca des te buñ la ko deful itam nag tooñu ñu la ndax sa bopp jëralu la ko ginnaaw sa bopp jëralu la ko nag duma ci rey sa bopp ci di la ko defal. dañuy jéemaat xoolaat ñeent fukki lixlaas ak benn dañ ko ñàngalum néew gannaaw fatiha salaatu ala nabi fukki lixlaas ak benn gannaaw fatiha salaatu ala nabi ñetti lixlaas gannaaw fatiha salaatu ala nabi jàng ci alxuraan loo man Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar moom daa décidé dafa wax insisté joxe ndigal ci ni képp ku aju ci man digal naa la nga jàng bis bi seen ñetti isib ñu ci ëpp dañoo lànk ndax seenu jot mayu leen ko ñi ci des jéemuñu ko bis bi set la wax ñetti isib bi alxuraan gën gaa tuuti waaye boo mënul ñetti isib sàbbi ismaak suuf laa man sàbbi ismaak suuf yi saa yu ma xëyee danaa ko jàng te am yéene jàng ñetti isib salaatu ala nabi amutub limu xasida Sëñ Tuubaa yëpp salaatu la ak mat mënumaa jàng yëpp waaye ma am ci xasida goo xam ne lu mu xat-xat danaa ko jàng door a wutib dërëm dëgg gu ñuy boox booxloo nag amut foo gis gaa yi dafa boox booxloo di yaatal ma kii kamax ji ay fane waaye dëgg moom kenn du ko booxant xool ko ci jàkka yi jàkka joo dem am nay rajo ab noddukat a nga fa kenn fayu ko bis bi set juróomi waxtu yi day ngalli ko woote ba sonn jenn jàkka du fees jenn marché kenn soññut kenn mbagg ak mbagg la marché Ocass a ngi nii dugg mbedd génn ko képp waaxu daw mënoo ko bu dee jàkk yi da ngay gëmm di daw te doo dal ci kaw kenn te jàkk yay dëgg la ngay amee ci jàkk moom ngay yóbbaale kon li ñuy def nun noo ko tey fooyee sunum xel la ñuy def te loolu tegewul fenn li ci des mooy nu warlul ñaan bokk ya dem ndax ñoom moom seen gaal teer na amatuñ jenn yaakaar ñaan dong lañ am nañ leen di ñaanal nun nag am nañ pexe ndax jógagun fi te waxkat yaa ngi waxte duñ noppi ku ko sàggane nag sa bopp nga ko def waaye ñi dem moom nañ leen dimbali ngir yàlla di leen taxawu ci ñaan ndax ñoom moom seenu way daanu na moom ñaan dong lañ yaakaar borom xam-xam yi bari sax dañuy wax ni mbooleem néew yi tëdd ci biir barsàq kenn ku ci nekk guddi alxames da nga delluwaat ca kër ga ko jóge woon di yalwaan ak ñaan ay waay da ngeen ma sarax ñetti lixlaas ba fajar jot buñ ko saraxut dara mu dellu ak yaakaaram ju tas lu am solo la bu ñu topp àdduna rek solo ak summi ko rek ak diwoo ko niitu ci seetu yi rek defe ne dara la bés ngay ñëw àdduna jàggi la daaneel ci suuf ngay saw fa nga tëdd di def la neen fa nga tëdd ñu summi galinaa lay summi jasineer ya solal lay sagar yoo xamee ni kenn bëgg ko ci njaboot gi daggitu mat laa su kenn soxlaatut lañ lay tëral mbàjj mu kenn soxlawul lañ lay sànge mbàjj mañ la sànge woon yóbbu armée li sax buñ dikkee koo ko jox ci njaboot gi mun la non non man de joxal diw dañ koy paasante kenn du ko nangoo jël ndax ku ko ci jël dàpp na ni balaa yàgg nga fekki ko te dee du wàllee ku yàlla namm nga nefi kenn mënta tee nga nefi waaye ku yàlla nammul nga fanaan kenn mën laa tax a fanaan kon nan góorgóorlu bu baax a baax noo ngi balu àq nag bu baax a baax jubluwuñ ci yóbbu seen fiti jubluwuñ ci tiital leen waaye lu nu bëgg rek mooy nu mucc képp lan bëgg lu way def nag sa bopp in ahsantum li anfusikum ku rafetal sa bopp nga rafetal defaloo ko kenn defaloo ko sa sëriñ defaloo ko sa ndey defaloo ko sa baay buñ la yor ci bàmmeel bu fekkee sa baay ngi dund sa baay du dugg wala bu duggee nangu lay def te day génnaat sa yaay moom du ñëw bu dee jëkkër boo ngeen accès lu mu la bëgg-bëgg buñ la yor ci pax mi du dugg loo bëgg jëkkër yi bu jëkkër dee doon naa ca topp déedéet moom kay daa naan maam kay daa fi des di ko ñaanal rek waaye doo dem bu dee jëkkër daan moom kay sama xel du ma génn waaye balaa yàgg mu takkiwaat beneen seet boo xamante ni bu ñu fatoo ci biir fàtte nañ la yow ma tëdd ci biir bàmmeel ku ci newut sa bopp perte nga wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu